bismillah ala millati rasulu man hajil qadim bi yawmi tulata'i bayana lil alimu wal khabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru signature yi ñuy laaj li ko waral bëgg innovation rek moo ko waral tubaab yi li ñu indil yàgg na fi waaye néewunu rek nu jële ko fi déedéet dañoo bëgg rek lu gën a baax lu baax lu ne am na lu ko gën a baax kilifa ga ca penku dina signé kilifa gii ci soowu it dina signé projet de société Fawzeyni moom la ñu bëgg ndax boroom kaw nay ni spirituel ak temporel ñoo ànd kenn mu leen a tàggale ñoo ànd ñaari tànk la bu ndeyjoor ak càmmoñ te ku ne ndeyjoor faw nga wax càmmoñ képp kuy responsable ci réew mi war nga ko signé ci boo bëggee réew mi ak kilifa gu mën a doon ak foo nekk signature bi war na la foo man di nekk ndax itam dafa jot nu gëm sunu bopp gëm sunu kii nu am ki ñëpp bokk te mu wax nu ni mooy malaas mooy mafsa te nu gëm loolu ni mooy malaas mooy mafsa amare ni rabbi bi an usarriha bi ana ni malazum wa mafzum fa man arada alxayra fi kilta yi daare ni fal yalus bi jot na sëkk ci ñu ñëw ci ab joxoñam wax dëgg yàlla waaw ndax kat moom la ñëpp gëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw mooy kii may wax ñu xam ne mooy boroom wusuul wax dëgg yàlla jot na sëkk ñu génne projet de société génne teg bu ñu ko defee ñeenti at laa leen may développement bi feeñ ku liggéey dañ lay fay assalaamu alaykum wa rahmatullahi